wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu ak a ziare mboolem koo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel cabine médicale Xelcom xéwal ci biir réew ak bitim réew di si jiital bu baax sunu kilifa yi di leen ñaanal ak yàgg ak jokk ak wér ci doole Serigne Saliou di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax di amati ci yéen mbégte ak kontaan waxtu ne saa su ne ci bàyyi xel bi ak safoo goo xam ne nii yéen a koy safoo seen bii di cabine médicale Xelcom xéwal mbokk yi incha allah rabbi tey fas yéene ànd ak yéen ci genn ñax goo xam ne nii gu am solo la te ñax gi ñu koy wax sibir bukki te ma ci isit lu bëri bëri di ci wax ngir lépp rek bëgg jaame yàlla yi jëriñ si waaye mbokk yi incha allah bi bu ñu nee ba jeexantalu émission bi danañ ànd ak sëriñ Mara bàyyi ko mu andi ak leeral ci wàllu ilmu nujuum muy xam-xamu biddiw su ko defee dikkal ñu lenn ci biddiw incha allah xam naa yii sax danañ ko gën a yaatal bu baax a baax ci daara ji waaye mbokk yi ñu xam ne ñax gii ngeen di jàkkaarloo day ñax la gu yéeme goo xam ne nii sunu borom subhanahu wa taala waxtu wu ne saa su ne day wane ay kéemtaanam yoo xam ne nii am na ci mboolem loo xam ne nii sàkk na ko ndax sunu borom subhanahu wa taala amul jot goo xam ne nii day ñëw rek di bind dara wala di sàkk dara ci asar déedéet lépp loo xam ne ni amal na ko rek am na lu tax mu amal ko te jaami yàlla yi dañoo war a xamaat bu baax a baax tawfeex ki nga xam ne nii yàlla sa borom subhanahu wa taala defal nañu ko ci gàncax yi defal nañu ko ci garab yi defal nañu ko ci suuf si waaye defal nañu ko itam ci mala yi waaye itam defal nañu ko ci mboolem loo xam ne nii suñu borom subhanahu wa taala wàcc na ko ci kaw suuf kon ñax mi nii ngeen gis ni mu werte nii am na ñoo xam ne sax xam naa ndeysaan danañ jàppane du ñax waaye ñax la lu wax ñaxam kese nag waaye ñax la ci ñax yi ñax la ci ñax ñi koy wax sibir bukki sunu mbokki séeréer di ko wax ndigar keng waaye itam am ñu koy wax ndijj bopp ci sunu mbokki wolof yi ñax gi nekk ñax goo xam ne nii day raxas deret nekk ñax goo xam ne nii day dundalaat ay siditi doomu aadama nekk ñax goo xam ne nii day dox ci wàllum xuwat muy wàllum kattan waaye nekkaat ñax goo xam ne ni mbokk yi yaakaar naa ki koy jël daal te xam ko mënut a yem ak ki nga xam ne nii jëlul garab gi moo tax comme toll nañ ci waxtoom rek incha allah bi dañ ko bàyyi xel bu baax a baax loolu laa doon nañ ko ci andi su ko defee bàyyi sëñ Mara mu ñëw nag sëñ Mara kon xam naa dama lay bàyyi nga tàmbalee ci samedi bi incha allah rabbi fan la biddi bi toll ak ban biddi moo taxaw ak itam lan nga ci mën a leeral mbokk yi nga xam ne nii ñu bàyyi xel cabine médicale Xelcom xéwal. ngi dikk ci bisub samedi boo xoolee samedi moo nekk nii 7 heures du matin biddi bi ñuy wax zuhal mooy génn couleur am rouge la waaye samedi 7 heures du matin 8 heures du matin biddi bi ñuy wax mustari yi dafay génn couleur am vert la. waaye samedi 9 heures du matin biddiw bi ñuy wax marix dafay génn couleur am rouge la samedi 10 heures biddiw bi ñuy wax sams dafay génn couleur am bleu la samedi 11 heures biddiw bi ñuy wax zohrata dafay génn couleur am vert la samedi 12 heures biddiw bi ñuy wax otaarit dafay génn couleur am gris la moom première 30 minutes yu njëkk yi dafay leer waaye yu mujj yi dafay lëndëm ñu bàyyi ko xel waaye samedi 13 heures biddiw bi ñuy wax xamar dafay génn couleur am bleu la samedi 14 heures biddiw bi ñuy wax zuhal dafay génn couleur am rouge la waaye samedi 15 heures biddiw bi ñuy wax mustar yi dafay génn couleur am vert la samedi 16 heures samedi 17 heures biddiw bi ñuy wax sams dafay génn couleur am bleu la
samedi 18h biddiw bi ñuy wax Zuhrata dafay génn couleur am vert la. kon lii mooy bëccëgu samedi ji li ko dalee 7h du matin ba 18h mu di fukki waxtu ak ñaar di bëccëg gi. guddik samedi daal di tàmbali 19h 19h Utaarid dafay génn couleur am gris la. première 30 minutes njëkk yi dafay leer waaye mujj yi dafay lëndëm. waaye samedi 20h biddiw bi ñuy wax xamar dafay génn couleur am bleu la. waaye samedi 21h biddiw bi ñuy wax Zuhal dafay génn couleur am rouge la. samedi 22h biddiw bi ñuy wax Mustari dafay génn couleur am vert la. samedi 23h biddiw bi ñuy wax Marikh dafay génn couleur am rouge la. waaye samedi 0h biddiw bi ñuy wax Sams dafay génn couleur am bleu la. waaye samedi 1h du matin biddiw bi ñuy wax Zuhrata dafay génn couleur am vert la. samedi 2h du matin biddiw bi ñuy wax Utaarid dafay génn couleur am gris la. première 30 minutes njëkk yi dafay leer 30 minutes yu mujj yi dafay lëndëm. waaye samedi 3h du matin biddiw bi ñuy wax xamar dafay génn couleur am bleu la. waaye samedi 4h du matin biddiw bi ñuy wax Zuhal dafay génn couleur am rouge la. waaye samedi 5h du matin biddiw bi ñuy wax Mustari dafay génn couleur am vert la. waaye samedi 6h du matin biddiw bi ñuy wax Marikh dafay génn couleur am rouge la. kon lii mooy bisub samedi gi li ko dalee 7h du matin ba 6h du matin di 24 heures yi incha allah. kon daan dikkaat ak yéen rek incha allah ci fusulul arbaa ndax lii njàng mu yaatoo yaatu la. dikkal leen ko ci wàllu date de naissance ndax tabia yi dinañ ko xool ci date de naissance waaye dinañ ko xool ci tur. léegi ma dégg kuy weddi xool tabia ci tur di wax ne kon ñi bokk tur ñëpp ñoo bokk tabia waaye weddi moom dafa doy waar. nit warul di gaaw a weddi. seet tabia ci tur lu wér la. seet tabia ci date de naissance lu wér la. kon bul jàpp bii rek jàpp ne li nga nekk rek moo wér li keneen nekk wéru déedéet. maa ngi dégg kenn di wax sax naan su fekkente ne yow da nga koo xool ci wàllu turu nit ki nga jël chiffre bi ci ëpp doole génn ci tabia bi kon ñi bokk tur ñëpp ñooy bokk tabia. mais ñu bokk bis bu ñu judd ñëpp nag boo xoolee ci date de naissance it ñoom ñooy bokk tabia loolu la rek waaye du dara. waaw xam lu bari bokkut ak xam lu néew ñu bàyyi ko xel bi bañ a gaaw yedd di attaqué. yàlla xam ne na chaque jour ma gis nit wax di leeral ci yoo xam ne la muy wax dara demewu ci noonu waaye dama ciy maandu. damay continuer leeral sama xam-xam rek ngir bëgg nit ñi jariñu. waaye yow tamit bul bëgg a weddi rek bëgg a darajaal sa bopp ba tax nga fekk nit koo xam ne la muy wax fu leer la ko teg tax nga bëgg a darajaal sa bopp nga tax nga di ko weddi. loolu baaxul amul njariñ nañ ko bàyyi xel te yéenante jàmm di ñaan jàmm ak salaam ak xéwal ak sutura yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf. barakallah jërëjëf sëñ Mara Sow santaan la baax gërëm la ci leeral gu am solo gi ci njàngale ma am solo gi ci wàllum xam-xam xel mën na juum waaye itam jërëjëf ci soññ bi nga xam ne nii ak ko soññaat kilifa yi nga xam ne nii dañu bëgg yëkkati seen bopp ngir wàcc nit ngir xam-xam ak la ci aju waaye itam jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel Kabir Médical Xelcom Xéwal ñi mag yéen fii incha allah rabbi bi ba beneen yoon ci beneen yóbbul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey